waaw Coubanao waaw toujours Coubanao rek lañuy wax ci mbirum kankourang ci biru fambondi luñu mënul comprendre moy ati yépp toujours Coubanao da fay am enseignant yi ñi agresser ci affaire fambondi ci affaire kankourang ren ci vendredi bi ci bi passé mu am ay nit ñi jog ci goudi dox ci keuru enseignant yak keur enseignant bi menacer ko mais dañ ñun dañu yakarne da fay nek dafa am li nek sen ginaaw bop li nga xamne waxuñu ko lolu mu ngi bëgg yag Coubanao motax syndicat yi nek Bignona nek ci G7 décider ni ñun dinañ observer mode de grève de 72 heures pour ñaawlu lolu ñaawlu liñu yak keur enseignant bu Coubanao menacer ko lolu ken mënu ko bay nonu parce que liñu def goudi nit ki tok ak famiyam ñu fekk kërëm menacer ko yak alalam lolu yépp ci ginaaw tour kankourang ñun liñu bëgg moy autorité région bi ak autorité département bi ñi jël ci mesure radicale pour que lolu mëna dakk Coubanao suñ ko mënul ñi yaakar né école mënatul continuer Coubanao parce que japp nañ tant que autorité jëluñu mesure yu concrète jangalé mënultu am ci dekk Coubanao ba benen yoon waye ci département bi ñona japp nañ ñun nañu lancer nañu plan d'action de grève bu 72 heures bi commencé suba mardi 15 novembre ñetti fan lañu observer lolu pour que autorité meuna jël décision meuna arrêter li xew Coubanao